auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi allasi minna talab ixlaas saxin wa muraat al adab allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabati sawi ridwani wa tamkin wa ala man iqtafa asrahum ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi ñuy seetaan mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu fu fi waay mën a nekk ñoo ngi leen di siyaara bu baax di ñaan sunu borom defal ñu jàmm ak tawfeex defal ñu aajo ju faju ak mbir mu jub bu ko defee waaw bu ma leen présenté sama bopp damay wax ne kii di wax ak yéen jaamub yàlla la waaye itam di taalibeeb seexul xaddim ndax li anna asla kulla naasin aadamu wa huwa min tiini turaabin faalamu doomu aadama yëpp ñoo ngi bàyyikoo ci aadama ak awa ñoo ngi bàyyikoo ci ban ak suuf kon doomu aadama loolu rek mooy cosaanam waaye kii di wax ak yéen moo ngi tudd maam Serigne Gueye waaye moo ngi dëkk Ngàcc Gueye foofa mooy cosaanam foofa la fekk baax waaw suñ jaar-jaar xam naa bu ko doon wax fii ba suba duñu fi jóg waaye dañ ci xaasal tuuti rek ngir ngeen mën a xam ñoo ngi juddoo Ngàcc dëkk muy dëkk boo xam dëkkub alxuraan la di dëkkub xam-xam kilifa ga fa nekkoon di sëñ Mabey mu fekke woon Serigne Touba laxas liggéeyal ko ba Serigne Touba gërëm ko dëxal ko Ngàcc mu taal fa taalub diine ngir ñi nga xam ne ñoo liw diine ñëw ci moom mu jàngal leen foofu mooy sunu cosaan ñu juddoo ci way jur bu baax muy alaaji Serigne Mbacke Gueye di boroom dëkk ba ñoo ngi koy ñaanal sunu borom guddal fanam wéral cëram di ñaan rakkam Serigne Amsatu sunu borom yokku leeram tax ci barkeem ak Serigne Cheikh foofu lan fekk baax waaye dëkkub xam-xam la dëkkub alquran la loolu mooy cosaan li nga xam ne foofu lan fekk baax ban juddoo it danoo juddoo ci daara rek ndax sun barab ban juddoo di Ngàcc barabu alquran la bari na ñu fa jaar jàng alquran jàng xam-xam ban yeewi leen barab boobee lañ juddoo bin juddoo it ci daara lañ juddoo jàng alquran jàng xam-xam waaye sunu alquran nag ñoo ngi ko mottalee Jurbel moom képp kuy tudd alquran foofu la fekk baax fa lañ jànge nag ba lii sunu wërsëg ci alquran yàlla may ñu ko ñu dem Tuuba taxawal fa daara di jàngale alquran waa xam-xam bi ñaar yëpp la dañ koo donn ci ay waajur waa itam dañ koo jàng ndax sunu waajur alaaji Serigne Mbacke Gueye moo jiite seexi Daaru Xuddoos yëpp moom ku ko xam-xam ne xam-xam foofu rek la fekk baax ku xam Ngàcc xam ne gone ga fa mujj a juddoo xam-xam day doon loo xam ne lu mu dond la kon ñun xam-xam dañ koo donn ci deret waajur wa fa nekkoon muy sëñ Mabey lii ñuy liggéey tey ji muy wàllum faj aajo ci loola la nekkoon jàng alquran di bay di dunde ba mu fi noppee nekk sama waajur toog di ab xalifaam tey jii fii may wax ak yow nii boo demoon Ngàcc da ngay fekk mbooloo ma fees fa dell di faj aajo kon ñun biñ juddoo rek danoo juddoo ci alquran juddoo ci xam-xam waaye gannaaw it ban juddoo ci xam-xam mu nekk ci suñu deret ñu donn ko ba noppi it danoo seqiwaat ab jéego jàngiwaat ko nag bu baax moo koy faral di wax sëriñ ñetti xeetu sëriñ moo am ñii ñaanlu it ñaar ñooy ñaanlu ñetti sëriñ ñoo am waaye ñaar ñooy ñaanlu ñetti sëriñ yi am mooy sëriñ boo xam ne day juddu ci xam-xam donn ko jàng xilmul xawaatim musallasul xasaali juróom-ñeenti duggin yëpp nga jàng ko xam ko am na asmaul munasaba mooy juróom-ñeenti duggin yi mooy kursi yu naari yu xalam turaabi yu xutbu hawaa yu lawhu maa yu harash loolu mooy juróom-ñeenti duggin yooyu it benn bu nekk am na ay asmaul munasaba ay turi yàlla yoo xam ne moo méngoo ak buntu bu nekk nag ak aajo ya nga ca war a ñaan kii sëriñ boobu nag mooy koo xam ne day jàng turi yàlla yooyu xam ko xilmul xawaatim musallasul xasaali jàng xilmu ramli jàng xilmu nujoom mbooleem luy aju ci wàllu ñaan mu jàng lépp ba xam ko
kooku kenn la ci sëriñ yi. waaye ginnaaw bi mu xamee lépp nag bu fekkee du dunde lu lew du jaamu yàlla kooku pour mu ñaan mu nangu lu jafe lay doon. ñaareelu sëriñ bi mooy sëriñ boo xam ne amut xam-xam jàngul xilmu nujoom daa dem ba ab liggéeyam doxatul rek mu sol bolog bu rëy dugg ci ñaan kooku xamul dara kooku li muy yàq ëpp li muy defar. ñetteel bi mooy koo xam ne xamul xilmul xawaatim xamul xilmu nujoom xamul xilmu ramli waaye nag dafay yàgg jël turu yàlla di ko wérd di tërbiyu turu yàlla di sellal di julli juróom di jàng alquran di sax ci ak jubli yàlla digle mu ne ca kooku day dem ba lépp lum ñaan mu nangu bu tubboon suuf sax jox la boo ko jëfandikoo mu nangu. kon ñetti xeeti sëriñ yooyu ñoo am. waaw sëriñ soos nag moo bari lool sëriñ boo xam ne li ko ci dugal mooy xaalis. mbir mu mën a doon ku ciy dugg sax da nga ci wut wërsëg woo dundal sa njaboot loolu lu am solo ndax alxuraan yàlla ji moo gën a foor lépp. te Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne lépp lu nit kiy def ñu di ko fay xaalis jàngale alxuraan ñu di ko fayee ko gën kon alxuraan sax koy jàngale war na laa fay. waaye nag nit ki lépp lu muy def ak mbokkum jullitam war na caa suuraale ëllëg yowmal xiyaam ndax bokk na ci sarti ñaan mu nangu yow miy ñaan dangaa war di dunde lu lew. te bari na sëriñ yoo xam ne xamuñu xaatim te xaatim dafa am dansé xaatim bu damm boo ko joxee nit mu jëfandikoo ko da koy lor xaatim bu damm baaxul. moo tax fi ne résultat ci wàllu ñaan bareetut ndax nit ki bu fekkee dama lay misaal bu fekkee da ngaa feebar waaye foo dégg ñu ne ab docteur nga fa wala hôpital nga fa nga dem joxe sa bopp ñu pikir la jox la ay doom kooku sa feebar du gaaw wér ndax bu fekkee daje ngaa ko man da nga daje ñetti ñu mënut. ki nga xam ne mën naa ñaan bu defee ci yow dara nga dem ci kaneen ku mënut mu jox la xaatim bu damm la kay defoon day yàqu. moo tax man ku ñëw ci man di ñaanlu dama lay wax ne bu fekkee da ngaa yor ay ñaan na nga ko continuer ba mu yegg bu fekkee mën nga koo arrêté nga jël samay ñaan nag moo gën ndax nit ki bu fekkee dafa ñëw ci yow nga consulter ko xam lan mooy feebaram kon kooku dafa war a toog nga faj ko bu demee nag weer wala weer ak xaaj boo gisu résultat bu la neexee dem fa la neex te man képp koo xam ne li ma la wax def nga ko mooy nga ñëw ma ne la da ngay bàyyi mboolem sëriñ bul doon ñaanal bàyyi garab yi ndax fi ne hôpital boo demee ci beneen hôpital bu ñu la xoolee dañ lay tere garab yu njëkk yi bu fekkee garab yu njëkk yi awutu yoon. waaw xam nga loolu lan moo ko waral mooy ñaar rek la mooy nit ki nga xam day ñaan ci alquran ak ki nga xam day ñaan ci sunguf ak ki nga xam ne day ñaan ci loo xam ne sax moo naqari yàlla muy ñett waaye li tax ñi nga xam ne ñooy njabar seen résultat xaw a bari waaye te alxuraan a gën a gaaw lépp da ngay dégg ñoo xam ne sax danaan la sunguf moo gën a gaaw alxuraan waaye demeewul noonu xam nga lan moo tax njabar gaaw wala yàq gi bari njaayug suñu borom da cee nekk waaye bu fekkee ne alxuraan yow miy ñaan li alxuraan digle danga cay nekk ba noppi waaye bu fekkee ne alxuraan bu la digalee nga góorgóorlu julli juróom di jàng alxuraan di sellal alxuraan ñi ne ci daara yi nga leen di dimbali bu fekkee yow la alxuraan digal defoo ko nga bëgg a ñëw ñaan ci alxuraan la ngay ñaan doo ko gis boobu mooy benn bi. ki nga xam ne mooy ñëw ci yow di ñaanlu li tax sëriñ dafa war a xam xilmu ramli ndax am na koo xam ne moo ngi ñaanlu si ci yow te alxuraan mënu koo faj te loolu yow mi ñaan danga ko war a xam ndax am na koo xam ne sellut te alxuraan di su ko sangoo foo xam ne sellul am na koo xam ne sax bu sangoo alxuraan ji da koy muulu da koy yàqal waaye du ko defaral dara xam nga lan moo waral loolu mooy alxuraan dafa sell ndax Sëñ Tuubaa day wax ne sanbun wa kibrun wa israarun ala lahibin hubbun li dun yaxtimaadun lil xaliqaat koo gis ku bari bàkkaar pour nga ñaan ko ci alxuraan mu nangu day jafe koo gis ku bari lu muy fo kooku nga ñaan ko ci alxuraan day jafe mu nangu koo gis mu bëgg àddina noonu koo gis koo xam ne amul yaqiin mooy gëmut alxuraan nga ñaanal ko ci alxuraan mu nangu day jafe te ñuy ñaanlu si yooyu feebar moo nekk ci ñoom bu fekkee nag man la moom dama lay consulter ba noppi bu ma xamee ne yow mii alxuraan mënu laa faj sunguf ci laay jaar pour faj la bu fekkee njabar nag suñ borom moo ko tere ci alxuraan njabar mooy jëfandikoo loo xam ne sellul loo ci gis duñ am résultat mukk xam nga lan moo waral loolu mooy yàlla suñ borom day buur bu màgg boo xam ne xeet wi lépp loo xam ne moom lañ li yàlla digle buñ ko defut yàlla moo leen nattoo dara bu fekkoon la yàlla bëgg ña nga ca
kon lépp luñ bëgg dañ koy am. waaye nag ku wan alxuraan ginnaaw wan li yàlla digle ginnaaw yàlla daf lay xiir ci jaamam boo xam ne da nga koy topp finance sa xaalis te doo ca gis dara ndax ñi njabar moom ñàngali daal moo ci gën a bari takkaay pittaaw takkaay ba weex waaye xam nga ne alxuraan moo gën a màgg lépp. waaw ah non non demeewul noonu de waaye loo ci gis même njëlbeen gi bu fekkee ne sax téye nañ ko ginnaaw bi dañuy dem ba li ñuy wax day leer nit ñi ne ñii dañuy fen rek maa ngi jéggalu ci kàddu gi. mënta dominer alxuraan mukk bu fekkee ne alxuraan nit ka la muy wax ci alxuraan dëgg la ndax sunu boroom daa wax ci alxuraan daan ne wala Firawna am njabarkat la woon bi mu dajeeg yonte yàlla Muusa ban dajale seen rendez-vous ban dajale woon ba nit ña ñëw yonte Firawna doon njabar waaye Firawna fu mujjee bari woon na mbooloo lool Muusa nii woon na kartan lool waaye nag yàlla moom chaque jour rek moom lu baax lu mu néew doole ëllëg mooy not ak njabar nag day loo xam ne ci bëti nit ñi lu leen jàpp day yomb te it Sëñ Tuubaa di wax ne karaamatil wali an laa yaxsiya fi saahirin wa baatini noxosiya karaama nitu yàlla dëgg-dëgg mooy li yàlla digle mu nekk ca waaye sax doxloo ay garab ak dox ci kaw yi géej ak loolu amul problème loolu du karaama loolu du dara dama ne la karaamatil wali an laa yaxsiya fi saahirin wa baatini noxosiya gis nga nit ku baax lan xam nga lan mooy karaamaam mooy di jàng alxuraan li yàlla digle nga ne ci loolu mooy karaama waaye boo gëmut yàlla dem di xar géej wala ngay doxloo ay garab loola ak njey la waaye du karaama mooy nga li yàlla digle nga necc tegu ci njub di jaamu yàlla di dunde lu lew te ñun ci lool rek la nekk. li ñuy wax daal leen ko wax ñoom ñi nga xam ne ñoo ci nekk ak ñi leen di fekk mooy képp koo xam daa wan yàlla ginnaaw képp ku ragalul yàlla sunu borom boole la ak jaamu bu yàlla boo xam ne dalay not dalay utiliser nu mu la neexee te njabar googu du doon dafa doon loo xam ne sunu borom moo ko ŋàññee ci alxuraan baaxul ndax yàlla moo ne pexeem njabarkat du ma ko jubal mukk lépp lu def mu lay nuru lu garaawit ay nax dong la waaye alxuraan lu mu mënut amut wa huwa shifa min kulli daal lépp lay saafara ñun bu fekkee njabar googu ngay wax am na luñ ci gëstu xam ko waaye loolu ñoruñu mën nañu ay soppi xaalis ak yooyu jàng nañ ko xam ne loolu karaamari loolu du dara waaye alxuraan daal ban ko gëstoo ba ñam ko ba tey xam nañ ne yëf yi ci alxuraan rek la ne moo tax ñun ci foofu lañ ne looloy sunu mbir. dama ne la alxuraan képp kum fal diitoo wàccati mukk bu fekkee ay soppi xaalis yooyu du dara yooyu ñi ko man sax ñoo gën a xiif ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp salamtu sunnata man ahya zalami ila anista suñtu imam Busir daa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf daa taxaw dinaa fil la ba ay tànkam neew yi bu ko soxnaam laajee na ko lii lu ko jar mu ne afala akuna abdan sakuran xanaa nekkuma jàmb war a sant yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daa dox këram daana toog ay weer cindu tàkk montagne màkka yi di ko wax ne ñaanal yàlla ñu doon wurus nga moom ñu waaye dafa jombul loolu kon ne ci ak jub ne ci li yàlla digle moo am solo te alxuraan képp ko gëm wala képp ko ci ñaan gëstu ko xam ko man cee dagg xaatim xam ayatul munasaba lépp loo ci ñaan mu nangu weesew sëriñam ñaan war ngaa xam kii ñaan lu it mba xam alxuraan a koy faj wala sunguf loolu tamit lu ci am solo la. waaw bu fekkee ñun ki nga xam ne moo nuy ñaanloo bu dikkee dañ koy laaj turu ndeyam ak turam bi nga xam ne moo ne ci ay kayitam wala win koy wooye aw turam rek faaw ñu consulter ko ba noppi. nit ki bu feebaree dem hôpital ba leen ko bindal benn garab dañuy xool lan moo ko dal consulter sëriñi ñaani nag foofu lan rawante gis nga xilmu ramli ku ko jàng xam ko gis nga médecin yi
faj ku feebar jafewu leen xam nga leen moo leen jafe xam li ko dal. ñaare da nga dem hôpital bu nekk ñu consulté duñ gis benn feebar ci yow te fekk da ngaa feebar waaye nit ki xam li ko dal moo gën a jafe nga faj ko. ñun nag bu ndikkee dañ lay diagnostiqué xool sa feebar lan la ak lan moo la dal ak lan moo lay faj. bu fekkee ay sarax nga war a génne ñu xam ko, bu fekkee dañ laa wala bindal alxuraan ñu xam ko, bu fekkee sungu fa lay faj ñu xam ko. waaye ñun dañ lay consulté ba noppi. buñ la consulté bu fekkee wàllu nopp bépp feebar bu nu nit ki wax rek lam ñu wax duñ ko doyloo faaw ñun dañ koy xoolal suñu bopp. ndaxe bu fekkoon da ngaa feebar dem hôpital sa bopp di metti boo àggee boo nee sama bopp day metti sax du teel ñu consulter la xam yan garab nga war a jël ndax ñaari nit dinañ bokk feebar te duñ bokk garab bu leen di faj. waaw moo tax man ku ne ma damaa feebar sàngam du ma ci yem dama lay consulter xam ba xam lan moo la dal dëgg-dëgg. waaw bu nee feebar dañ laa jox exemplaire rek ci nit ku feebar dem hôpital waaye ñun li ñuy ñaan sax lu ëpp mooy koo xam ne daa ne Europe bëgg këyit kooku buñ xamee tur aw turam dëkk bam ne buñ xamee dëkk ba mën nañ koo ñaanal ci kurus. ndax damay dégg sama waajur day wax ne téere ak saafara dafa dal am xel waaye ñaan fam joti téere jotiw fa saafara jotiw fa. gis nga nit ki faatu duñ ko takkal téere duñ ko jox saafara dañ koy ñaanal. parfois gis ku faatu ba am 10 ans ci suuf ñu toog di ko ñaanal te duñ dem suul téere fa bàmmeelam di déedéet. kon li ëpp solo mooy ñaan ñu nit ki bu nu gisul sax mën nañ koo ñaanal fu mu nekk. wàllum kayit moom wax dëgg yàlla ñun ciy jëflanteel ñëpp yàlla ngi leen di dimbali ñoo ngi koy am yooyu dañ koy liggéey. waa jaaro boobu wax nañ ne fam lan mooy cosaanu xaatimu Suleymaan jaaro boobu xaatimu Suleymaan fa loolu mooy cosaanam. gis nga xista boobu sax lu gudd la dañ koy tënk rek. jamonoy yonte yàlla Suleymaan dafa am benn jigéen bu ñuy wax Balxiis boo xam doon woote woo ak nubuwa ba Suleymaan dajalee nguuram nga fekk amoon na picc mu ñuy wax xut-xut moom moo demoon gis Balxiis ñëw xibaar ko fekk Suleymaan ci gàttal Suleymaan toog di àtte daal ni dama bëgg ku ma andil ba ngab Balxiis ba fii ma nekk te fekk ay kilomètres yu bari la ay lopp 100 kilomètres la. am benn waay bu jóg daal ne mën naa koo andi ci xef ak xippi Suleymaan na ko yow soxlaamal dafa yeex. seen njabarkat bi gën a mag wax na ne mooy kuyel junne la moo waxoon loolu ne mën naa koo andi ci xef ak xippi Suleymaan na ko loolu dafa yeex. am na ku ne woon ca jotaay ba ku yor turu yàlla moom moo jóg daal ne mën naa ko andil fii nga taxaw bala nga fee déplacé wu ma andil la ko Suleymaan na ko yow laa soxla mu andil ko. loolu mooy xaatimu Suleymaan. wërsëg nag da cee ne dañ koy liggéey ci àllam nashra ci fànn yu bari lañ koy liggéey. alxuraan moo gën a seer lépp ñun képp ku defal jaaro dafay am ay càngaay yu muy àndal boo respecté càngaay yi ba noppi takk jaaro bi incha allah rabbi bu dee wàllu wërsëg moom yàlla dina la ko defal bu soobee yàlla. waa xaatimu Suleymaan bari nay xeet waaye bu dee musallasul xasaali am na juróom-ñeenti duggin musallasul xasaali képp ku ko xam sax jërul nga yor ay këyit man bu may voyagé bi nga këyit képp laa yor man yoruma ay kayfiyaat ay këyit yu bari yuñ bind déedéet yoruma ko man fu may dem naa yor papier marabu bii rek kii moo ko yoree yor big lépp aaju bu ma nit ñaan loo rek moo ngi ci musallasul xasaali am na juróom-ñeenti duggiin yi tamit am na asmaul munasaba ay turi yàlla yoo xam ne buntu bu nekk moo la bu dee ci wàllu wërsëg am na ay turi yàlla yoo ko war a defal. bu fekkee ci wàllu folli nit am na turi yàlla yoo ko war bu fekkee wàllu fal nit am na loo ko war a defal wàllu mahabba bëggante góor ak jigéen wàllu listixaara lépp moo ngi ci musallasul xasaali lépp lu nit ñaan loo rek foofu lañ ko def musallasul xasaali la juróom-ñeenti duggiin yi mooy kursi yu naari yu xalam turaabi yu xutbu hawaa yu lawhu maa yu harash loolu mooy juróom-ñeenti duggiin yi juróom-ñeenti duggiin nag benn bu ne daa am aajo ju ko tax a jóg ak ayatul munasaba ak asmaul munasaba yoo xam ne moom nga koy jëfandikoo ak ay werd ndax xaatim yombut xaatim daa am nun ko war a rëdde am na xaatim yoo xam ne boo koy rëdde da ngaa war a woor am na ay werdu yu mu war a àndal moom xaatim ndax xaatim bu ne da nga ko war a génneel rawxaan war koo génneel xuddaama
rawxaan na dañoo féete kaw rawxaanu suuf lii ak rawxaanu xul yi ñaari xeeti rawxaan rek moo am kon nag xaatim lu jafe-jafe la moo tax sëriñ su bari ñu bari ñoo ngi leen di lor fekk xaatim rek la xam nga bu fekkoon na nga yor garab gu varié nga jël ko jox ko ku feebar day yokk feebaram xaatim nag noonu la mel xaatim dafay lu yéeme loo xam ne ci masalan yow mi jot turu yàlla allahu 66 la nga jël ko sol ko xaatim bu fekkee ne dafa doon 67 wala 64 mooy xaatim bi damm na léegi nag loolu damm ci xaatim bi mën naa jàpp waneen turu yàlla boo xam ne boo ko jëfandikoo mën na laa lor xam nga 66 mooy allahu léegi boo ko bëggee sol xaatim adat ko mu doon 67 xam nga kon ëpp na turu yàlla léegi mën naa jàpp la neen bu dee 64 yi damm na loolu mooy xaatim mu damm baaxut nan ci yàlla musal waaw loolu moom waaw bu fekkee dafa am ñaar ñoo xam ne dañuy ñëw loolu sax ñi may seetaan te xam ma xam nañ li may wax bu baax wàllu googu moom yàlla ñu ciy dimbali képp kum ci jëflanteel semaine du ko passé li la wax da nga ko teg sa bët képp koo xam ne da nga am problème ñaar ñuy bëggante buñ ma ko waxee li ma ciy njëkk a xool mooy damay xool seen tabixa seen rawxaan ndax tabixa mënta génn ñeent yi mooy suuf ngelaw safara mooy naari yu turaab yi ak suuf naari yu turaab yu hawa yu maa yu te mooy ngelaw suuf ndox ak safara ñeent yi mënu koo génn léegi nag ñeent yooyu képp koo gis muy dem am na ci benn bu mu amee bu fekkee góor ak jigéen dañuy bëggante nag am na ci tabixa yoo xam ne mënuñoo ànd xam nga suuf mën naa ànd ak ndox ndax lépp loo gis muy meññ ci àdduna moo ngi bàyyi ko ci suuf ak ndox waaye xam nga ne ndox ak sawara mënuñoo ànd xanaa xamoo ne même man nit jigéen bu ma la gisee dinaa xam ba xam yow nitu wërsëg nga wala doo nitu wërsëg jigéen joo gis muy daw di génn même xale bu ndaw buy daw di génn kër ak vitesse kooku baaxut bu dee sëy fu sori lay sëy jigéen juy fóot soli dàllam baaxut jigéen juy jël loxoom di def ci ginnaam lu baree bari kooku baax na dana gaaf njaboot jigéen joo xam ne loxoom day ne ca bopp ba lu bari day ténj bu njëkk noonu la ko mag ñi daa xamee waaye léegi jamono lay dox ba xam-xam feeñal ko sama téléphone bi moo ko jëlee ñaar ñuy bëggante bu ma ko xoolee dinaa xam ci wàllu chiffre ba xam seen diggante ànd na wala àndul am na ci soxna waaw am na ci dama la wax ne la bu njëkk mag ñi buñ la dee bëgg buñ la gisee rek den xam ba xam yow ki jigéen ju gaaf wërsëg wala du gaaf wërsëg yàlla seede na ne bu yàggu daam dëkk bu ma demoon may dox seen soxna romb ma gis ko daal ne kii de baaxut ba ma ko gëstoo borom këram dane ba wax ma borom këram dane ma borom këram de ba mu takkee soxna si ba léegi daraam baaxatut ndax am nan doom mu nelaw xam nga faatu sax yàllaa koy dogal waaye say ñaareel doom bi suur bi mu ko war a ngénte ci la def soog ci moto nga xam doon dugg ci dëkk bi daje ko oto ba noppi feebar bu mu jógee rek dal ca ba ca des te dama koo gis xam ko man bu ma la xoolee dinaa xam ba xam yow jigéen ju ay gaaf wala ay gaafo te loolu lu am la ci lislaam loolu kenn mënu koo dàq kenn mënu koo weddi bu fekkee wàllu chiffre ma jëlee sa tur adat ko jël turu ku jigéen ki adat ko dinaa ko xam daa am chiffre yu baax ak yu baaxul bu dee chiffre 9 jigéen joo ko takk mu doon chiffre 9 da lay ténj mooy koo xam ne boo ko takkee balaa yàgg yow da nga faatu mu ténj la am na jigéen yoo xam ne boo ko takkee bu fekkoon da nga yor milliard da ngay deltu ginnaaw rek da ngay dem ba ku la gis da lay yéeneeb sarax am na ci soxna soo xam ne boo ko takkee loo am ordonnance hôpital nga ko yemale soxnaas ordonnance la am na ci soxna soo xam ne boo ko takkee du la yokk waaye du la wàññi moom am na ci koo xam ne boo ko takkee moom bu fekkoon da ngay lijjanti téeméer muy të léegi nga am milliard xanaa xamoo ne Macky Sall ak soxnaam boo ko xoolee chiffre 7 la taxaw bari na man sëy yu baax yu ne ñaar boo xoolee chiffre bu baax la lay jox yenn saa nga xool diggante boo xam ne day bari ay problème boo xoolee chiffre bu bon la lay jox jigéen yàlla da ci nëbb lu baree bari jigéen mook jurayam xanaa xamoo ne xar mu ay gaaf wala fas wu ay gaaf kër gum dugg juróom-ñaari fan bu rëyut boroom kër ga
juróom-ñaari weer rëyu ko juróom-ñaari at du ko fa fekk wala kon ku am bopp la. am na jigéen yoo xam ne ku leen takk juróom-ñaari fan boo deewut juróom-ñaari at juróom-ñaari fan juróom-ñaari weer juróom-ñaari at da nga faatu wala sëy bi tas bu fekkee am nga bopp. loolu mën naa cee leeral lu baree bari waaye nag ñun buñ ko xoolee ba xam ne baaxut it mën nañ cee ñaan tojtal ko ba du la lor. moom laa la wax waaw suñu borom ne adduhooni astajib lakum ñaan leen ma may leen te modifié mënul passé yàlla suñu borom daa wax ci alquran ne wala siina laa yadduxuuna mahallaahi ilahan axar wala yaqtuluuna nafsa allati harrama allahu illa bilxaq wala yasnuuna ba aaya ba jeex. yàlla dafa lim yu bari ne képp ku ko def ëllëg yawmal xiyaam dina dugal sawara te mooy képp koo xam ne day bokkaale yàlla te bokkaale yàlla mooy nga am yàlla fekk am na koo gën a fonk ni yàlla. koo xam ne bu la yàlla digalee na la jullil mu tere la nga def leen lu digal bàyyi la yàlla digal ko yaa ngi bokkaale yàlla. bu fekkee ne da ngay njaaloo wala nga rey nit ëllëg yawmal xiyaam yàlla ne naa la dugal sawara waaye nag lu mu wax illa man taab wa amana wa hamila hamalan salihan fa ulaika yubaddilu sayyi'aatihim hasanaatin. yàlla nee na boo ko tuubee nag dama lay jéggal sa lu bon loole ma weccee la ko defal la ko lu baax. kon loolu mooy modifié ñun lépp luñ xool ba gis ne lor am na ca am na ay tegtal ay sarax yoo xam ne buñ ko defee loolu du la lor incha allah. fekkee sungu fi moom day am yoo xam day ànd ak ay alxuraan bu fekkee bëri wérngal daanaka am na yoo xam ne sax secret di ko tudd du ko jar waaye sungu fi benn bu nekk am na yoo xam ne ci wàllu wërsëg lay dox am na ay alxuraan yu muy àndal. am na yoo xam ne ci wàllu nopp lay dox am na yoo xam ne ci wàllu kaaraange lay dox ñetti yooyu ci lay dox. am na yoo xam ne sunguf rek lay doon ñu jox la ko jëfandikoo am na yoo xam ne dafay ànd ak ayat alquran ak ay xaatim yu mu war a àndal incha allah. waaw bu ko fee dañ leen di wan xam naa kon musallas laa leen njëkk a wan musallas inna sa allahu turu yàlla yi bii mooy allahu 66 la jàpp asaaxu 306 la jàpp jaayit bii 7 la jàpp muhit 67 léegi lii lañuy dagg sol ko xaatim ngi jéggal nag dañ ko jékkut bu baax ndax xam naa rëdd bi na xawa lii lépp boo ko boolee boo ko multiplier lay jox 1686 léegi nag moom la ñuy dagg xaatim bu fekkee nit ki dañuy ñaanlu nag daa am koy ñaanlu dañuy bind turam bind Muudu Njaay ibnu Muudu Njaay ibnu Saalihu Ba léegi moom lii dañ koy adat maa du yàgg lii téléphone ma ndaw bi laay léegi ci gàttal daal lii la ñuy sol xaatim bu fekk nit ki dañuy ñaanlu it dañuy jël tur wi turu Muudu Njaay moo ñëw dina ñaanloo dañuy adat Muudu Njaay ñaata la Muudu Njaay 40 waaw 6 plus téléphone yi nag maa téléphone mu ndaw bi yow ci la
ci wàllu wërsëg lay dox. musallasul xasaal yi ñu duggee ko buntu kursi yu bu fekkee wàllu wërsëg kursi yu bi ci lay dox. bu fekkee wàllu kuréer nga bëgg koo andiwaat yaa ngi koy dugge fii. bu fekkee da ngay listixaara yaa ngi ko dugg xaras gi ngay duggee. waaye nag li ëpp solo dañ leen ci mosal tuuti rek. Muudu Njaay miim 40 waaw 6 del 4 Njaay 14 muy 64. Muudu Njaay rek 64 la. ibnu moom 53 la. Saalihu 60 nga xëcc ko alif laam 30 alonko 8 ba daa saqeer 5. léegi saalihu ibnu saalihu ba boo ko calculé yëpp lii lay jox. ibnu saalihu ba léegi nga pilis comme da ngay boolewaat lépp 64 yi ngay jël mu jox la 286 286 la la jox. léegi nga pilis ci 66 mu jox 352 nga pilis ci 306 fataaxu jaa ib nga pilis ci 7 mooxeet nga pilis ci 67 léegi mu jox la 732 lim bi lépp boo ko boolee allahu fataahu jaa ib mooxeet ak nga pir ko muudu njaay ibnu saalihu ba da lay jox 732 lay jox. léegi tam moom laay dagg xaatim nag 732 nga moy ci loo xam ne secret la nag. léegi 775 fii nga koy sol lii ngay jël sol ko xaatim nag 175 176 177 178 179 180. léegi boo dikkee dafa am kii kasara. léegi da ngay ñëw jël bii 176 180 nga moy ci 732 jox la 376 déedéet da ngay jël 176 ak 180 mooy ci lim bi nga dugaloon 376 lay jox waa nga eskuf ko fi 367 léegi côté boo ko aw dirham boo ko wàccee mooy tolloo. léegi lii mooy xaatim. léegi xaatim bi nag boo paree da nga koy génne rawxaan waa bii wërsëg ko tax a jóg. léegi boo génnee xaatim bi boo génnelee rawxaan ba noppi nag da nga koy war di wirdu. léegi rawxaanu xaatim bi boo xoolee moo nekk nii rawaxaanu xaatim bi moo nekk nii baso yaa ilu léegi nag jëmmi xaatim bi moom lii mooy rawaxaanam. jëmmi xaatim bi lii mooy rawaxaanam
di rawaan bi yaa ngi ko war a jële fi maa ngi jéggul nag loolu xam naa lii ko danoo ci rawaan bi fii bunt bi ci ngay njëkk a jël 176 176 1440 nga mooy ci yaa ilu léegi xaat fii ngay génne rawxaan bi xaatim fi nga koy génne ma xas yaa ilu mooy rawxaanu xaatim bi maa jumoon fii dama fàttee jël lim bi ma xas yaa ilu gi fi nekk nit ki bu fekkee Muudu Njaay mi turi yàlla yi laa tëgg xaatim léegi bi xaatim bi noppee nag dama koo génneel rawxaan léegi rawxaan bi boo joxee nit ki xaatim ba mu yóbbu ko ba koy jëfandikoo boole ko yam ko war a booleel yow da ngay li wirdu lii ma xas yaa ilu gi boo koy wirdu da ngay jàpp ba sell daa am lim boo ko war a wirdu bu fekkee dafa laaj woor nga woor gis nga xaatim boo koy dagg sax am na xaatim yoo xam ne boo koy dagg dangaa war a woor moom laa dagg xaatim lépp benn lim bi la léegi xaatim bu ne daa am rawxaan mën naa ko génneel xuddaam waaye am na ci yoo xam du ko jar waaw léegi nag bii mooy musallas léegi mu ràbbax laa lay andil mu ràbbax moo nekk noonu xaatim nag daa am ay duggi ni ñu ko war a duggee gis nga wajaxaltu lahu maal moom du dan gi ci wàllu wërsëg lay dox wajaxal lahu maalam doon boo ko calculé da lay jox 711 la lay jox nga jël turi yàlla yi yokk ko ci 66 léegi moom boo ko dee dagg xaatim 711 rek mu wajaxal lahu maal mamdudan 711 boo ci wàññee lim ci wàññi boo koy sol moom fi ngay commencé 246 léegi boo ñëwee nag fii dangaa war a calcul waaye bu ma boolee ñaar tur andi ko 261 fii dugg fii 261 264 léegi wajaxal lahu maal moom doon ci wàllu wërsëg lay dox moo nekk nii waa xaatim moom bi may sol xaatim da ngaa gis kër yi tegaleewu ma nii dugg jaaru ma nii dugg da ngaa gis may dugg par benn dafa am aw duggin xaatim buntu mu ne dafa am buntu rawaxaan léegi nag daam noo ko war a duggee pour mu baax bu fekkee yenn sëriñ yi nag xamuñu xilmul xawaatim dañuy def kama tara mooy ñoom comme lii ma bind nii am na ñoo xam bu ñu ko jëloon dañ koy photo
ba liggéey bu ñuy ñaanal nit dañuy sukkandiku ci li ma bind rek te moo na xaatim bi mën naa damm mën ngaa bind xaatim mu damm am na moo tax kamaatara wóorul lépp loo gis ci àdduna xam-xam moo ci gën moo tax man dam xam-xam moom laa jiital ci lépp xilmul xawaatim dama koo jàng ba xam ko musallasul xasaal yi léegi dama leen cee ñamal yi rek yii nag benn bu dina dox ci wàllu wërsëg xam na am na boo xam ne bu ne ba war a tàggoo dinaa leen ko may mooy bu am solo la day dox ci wàllu wërsëg incha allahu rabbi déedéet lii maa ko bindal sama bopp turi yàlla yi bu fekkoon xam nga lii ci wàllu wërsëg lay dox allahu fattaahu jaa'ibu muhiit lii ci wàllu rasaax lay dox allahu fattaahu jaa'ibu muhiit ci wàllu wërsëg lay dox léegi wàllu wërsëg bu fekkee da ngay ñaanal nit ki buntu kursi yu rek nga ko mën a duggee xam nga juróom-ñeenti duggin la mooy kursi yu naari yu xalam turaabi yu xutbu maa iyu hawaa iyu lawhu maa iyu xarash léegi-léeg bunt bu ma tudd bu nekk nag bu fekkee da ngay ñaanal nit ki nag aaju jëm lay diis am na bunt boo war a duggee fi ne bu dee wàllu wërsëg fii laa duggee bu fekkoon wàllu leneen la du ma duggee fii bu fekkoon ne da ngay fal nit bu fekkoon ne da ngay fal nit doo duggee foofu ndax loolu dafa am na ngay fal nit waaw xaatim bi mën nga cee fal nit mën nga cee folli nit mën nga cee fal nit mën nga cee folli nit même mën nga cee duma nit sax koo xam dalaa tooñ mën nga ko cee duma ku réeroon mën ngaa jaar ci buntu andiwaat ko waaye ci buntu bi nga koy jaare moom waaye ci duggin wi lay doon waaye nag duggin wu nekk ak turu yàlla ya nga xam ne moom nga war a jël du caageen ne fi ne ma doon duggun ween duggun du ma jëlaat turu yàlla dama koy bàyyi waaw ndax juróom-ñeenti duggin dafa am asmaul munasaba turu yàlla yu bu ne ak ba méngool xam nga fi ne alquran yaatu na waaye am na aay yoo xam day dox ci wërsëg yi di dox ci lii di dox ci lii waaye du caageen ne booy ñaan aay yëpp bu la neex jël benn bu ne ak ci la muy dox wajaxaltu lahu maal mamdudan ci wërsëg lay dox moo tax ma dagg ko xaatim waaye bu fekkoon ne koo xam ne day ñaan wàllu kaaraange kon du ma ko bindal wajaxaltu lahu maal mamdudan benn aaya lay andi moo tax ñaan xaatim bu nekk ak ayatul munasaba ak asmaul munasaba loolu moo ci nekk moo tax waaw kon liñ la ci wax ci wàllu xawaatim rek moo nekk noonu mooy ñaan doonul lu yomb gis nga ñun bu fekkoon nit daa ñëw wax ñu aajoom rek ñu dégg ko suñu nopp yàlla xam ne loola dana suñu borom dana ko faj ndax lépp solo ci nit ki mooy nga yor turu yàlla di ko tërbiyewu nit ki ñaan li ci njëkk mooy sëriñu ñaan bi nay jaamu yàlla di dundelu lew di jël turu yàlla di ko tërbiyewu gis nga turu yàlla boo ko tërbiyewu ba am ci ijaaba lépp loo ñaan mu nangu nit ki boo nee koo jàkk da nga xam ci moom lu bari te du la wax mbiram waaye xilmul xawaatim it day lu am solo sëriñ bu ne da ko war a gëstu da ko war a xam te mooy yi ma leen doon wax dafa bari ay duggiin te ñaar képp laa leen ci wan mooy musallasul xasaali ci buntu kursi bi laa leen wanaat leen murabba waaye am na musaddas ba ci alfu bu yóot lépp ay xeetu xawaatim la yoo xam ne yu doy waar la ñun daal nit ki nga xam ne ñëw na ci ñun balan koo bindal nag benn ordonnance di ko ñaanal dañ koy consulter xool ko lan moo ko dal bu fekkee nit ki dafa am ñaari way dencante mooy góor ak jigéen seen diggante bu naqare ñu bëgg cee ñaanlu dama koy seet ndax boo ko seetut mën naa am raba ko waral bu fekkee da ngaa jékki-jékki bind ñaan te xamoo lan lu ko waral rek doo ko mën a faj waaye bari na diggante yu yàq yoo xam ne rab da cay nekk bari na diggante yu yàq yoo xam ne rawxaan yu ñàkk ànd da cay nekk kon yooyu yëpp nag day aajowoo sëriñu ñaan bi ginnaaw bi mu jàngee xilmul xawaatim ba xam ko mu jàng xilmul ramli man ci ramli laay seet waaye képp ku ma ci seetal moom li ma la wax dara du ko dindi. waaw lu ëpp nag Kastoor laay nekk lu bari waaye danaa ne ngàcc nag digganteem ak Bambey 7 kilomètres la ca àll bu foofu danaa fay ne lu bari danaa fay nekk ñaare Kastoor ci wetu Boyes Doore bi rek sonde kap taas boo dikkee foofu boo mu wootee rek ñu soobee yàlla ñu andi la ba fa nga nekk boo taxee ci Boyes Doore bi rek boo wootee ñu andi la waaw bu fekkee Tigo bi la 76 291 30 30 boo am na WhatsApp waaw beneen numéro bi 77 092 30 30 moom orange la boo amul WhatsApp nag beneen orange bi nag 77 635 97 07
07 boobu itam am na WhatsApp képp ku ne ci woo rek ñu jot incha allah. ñoo ngi ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan yàlla sunu borom defal ñu tawfeex ndax ñi xam bu nu waxul rek ñi xamul di leen wax te di leen yàq moo tax amuñu droit noppi te dëkk bi jaxasoo na lool problème yi bari na waaye dafa mel ni problème yi daa gën a bari li ko waral nag mooy dëkk boo xam ne bari na ay hôpital ba noppi tamit nit ñi gën a feebar kon hôpital yi faj ñu war a faj leen fajut mooy dëkk bi bari nay sëriñ lool waaye chaque jour nit ñi dañuy gën a jàmbat ay problème kon dafa mel ni sëriñ si faj mi dafa des loolu nag day jaral nga leeral ngir dimbali nit ñi kon bu neexoon fa nekkoon ñu toog fa ñu bari denn fa fekk waaye nag bët bu set dañuy dégg nit ñi ci rajo yi ñuy jàmbat loolu moo nu andi fii kon loolu daal mooy wax ji incha allah bu ko defee nag den bind benn xaatim boo xam ne ci wàllu wërsëg lay dox ñu maye ko incha allah waaw. may mbokk yi fatiha nag lu mënul amut ndax mooy ummul quran alquran nag ni mu selle ak ni mu màggee lu ne mooy ndeyu alquran lu nekk rek loolu du lu ndaw fatiha rek mën nañ cee faj aajo yu bari kon mbokk yi ni seetaan képp koo xam ne da nga tëju ci wàllu wërsëg na nga bind li fatiha nga tijji miim yi boo paree lim bi ma lay jox nga dugal ko ci waaw 1017 nga ci dugal ci miim yi ni ngay def moo nekk nii. boo paree nga tëj ko allahumma salli julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi boo paree nag li nga ciy dugal 1017 nga ciy dugal lii ngay dugal lii mooy lan allahu géemu bindu allahu fattaahu jaa'ibu muhit nga boole ko ak wajaxaltu lahu maalal mamdudan li mooy lim bi moom nga ciy dugal xaarim nag bala ngaa tëj miim yi da ngay dugal lii ba pare su ko tëj miim yi xam naa sax bii xaw naa tëj waaye bi dama cee juum nii ngay def bii ngay indi di rëdd la comme bii la rek
boo paree nag nga topp ko tëj miim yi waaye xaatim dansé la lool nga koy bind di tëj miim yi da ngay rëdd ba lépp yegg nga soog koo tëj xaatim dafa doy waar lool bari na ñoo xam ne ñoo ngi dugg ci wàllu ñaan te la ñuy yàq ëpp la ñuy defar lépp ñàkk a xam la waaye xaatim bu fekkee da nga koy bind te xamoo ko ka nga koy jox bu ko sangoo mën naa tëj ay mbiram am na ñoo xam ne bis ban commencé dem ci sëriñ rek ca la seen mbir yàqu ndax ña ñuy dajal ñoo yàq seen mbir lii nag képp ko bind def ko ñaar benn bi nga sangoo ko benn bi nga def ko ab téere takk ko incha allahu rabbi bu fekkoon sa buntu wërsëg dafa tëju dana tijjeeku bu baax da nga am xéwal te da nga am bay rek nit ñi na la bàyyi xel moom moo nekk nii joxe nañ ko addiya incha allahu rabbi mu ngoog. jërëjëf sëriñ bi sëñ maam sëriñ yaakaar naa ne ku dégg wax ji ak li nga xam ne def na ko fii nga xam ne boroom xam-xam moo toog boroom xam-xam tamit lañ fekk si te it buñ nee cosaanam rek ni mu ko waxee ci tàmbali ba yaakaar naa sëriñ maa béy kum nekk sa maam nga xam ne ñoom ci ëttub sëñ Tuubaa lañ yoroo seen lépp di sëriñ bi ñaari mbir rek ci lañ nekk muy al ibadatu wal xidma liggéey ak jaamu yàlla te boo gisee lim fi wax ak li nga xam ne jug na ko dagg fi ci ay xaatim léegi nii yoo xam ne léegi la ko dagg jël ay ayatul alquran ak ay turi yàlla def ko xaatim nga xam ne kon loolu borom xam-xam jàngale na fi tamit ne nit ki lépp loo xam ne da koy def war na caa ànd ak xam ak ku ragal yàlla ni mu ko waxee ci tàmbaliment bi ñoom li ma wax rek bu lu woon dara ay sëriñ lañu doon dañoo judd fekk seeni wayjur seeni maam ñëpp laxasaay doon ay sëriñ bokkuñu ñi nga xam ne dañoo jàng am xam-xam rek tey doon ay sëriñ tey ñoom bu ñu xamul woon dara ay sëriñ lañu doon loolu wax yàlla def ko waaw kilifa gu ne da koy fekk si kon daal li ma ciy wax dégg ko ci tënk rek comme na ma ko waxee woon képp koo xam ne maanaam da ngay lijjanti ay mbir mu jafe wala nga bëgg a tukki lijjanti ay këyit wala nga nekk ci réew ma wala di dund foofu ay jafe-jafe ay këyit wala ku maanaam koo taxawaay ba yàgg maanaam ñu mënut am doom wala koo xam ne cat da koo jàpp wala ñu liggéey ko ba mënatul def dara maanaam sëñ bi moom moo ci gaaw lépp loo xam ne nit da koy sàkk ci wàllum dundam ci wàllu wërsëg ci wàllu bayre wàllu kaaraange numéro téléphone yi nga xam ne sëñ bi joxe na ko léegi dinaa ko jox mu baamuwaat ko képp ku siy téwoo rek boo ko jotee incha allahu rabbi sa aajo daal di faju waaw sëñ bi kon nga tàggatoog mbokk yi yaakaar naa ne lii moom ku xamul du ko def waaw ku gis lii nga def xam ne borom xam-xam dëgg borom xam-xam dëgg nga waaw moom ñu ngi lay ñaanal ba yéene ji nga am ci lislaam bi yéene ko ci jullit ñi it suñ borom defal la ko nga am ko ni nga ko bëggee ci bi jaahi Seexul Xaddim yaakaar naa ne ku xam fa ngeen bokk xam seeni maam xamit maanaam fa ngeen cosaanoo xam ne dëkk ko xam-xam ngeen ñi leen xam maam bu ñu tuddee seen tur rek ñi leen xam ñoom suñu maa bee géey ñooñu ko tudd ak suñ mbàkk géey ngàcc fu ñu leen tuddee rek ñi leen xam dana leen bàyyi xel xam ne ñii ëttub xam-xam lañ comme ni ma ko waxee rek ay kilifa lañ ay sëriñi daara lañ jàng ak jaamu yàlla liggéey ak jaamu yàlla loolu lañ xam jamono toll na foo xam ne ku nay wax waaye na ma ko waxee woon rek yéen ñi war a wax su ngeen waxul bàyyi ñi nga xam ne xamuñu di wax mën naa indi yeneen i jafe-jafe ak yeneen i problème kon buñ ne ñi xamut a ngi wax rek nañ noppi ñi xamut bu ñuy wax it ñi xam nañuy wax yéen di ngeen a war a wax kon ñi ngi lay jaajëfal di la wax rek nga tàggatoo ak mbokk yi. ok jërëjëf sëñ Habib bu ñoo ngi ziar bu baax sunu xol sedd nañu nit bu baax lii lu am solo la yal na yàlla nangul ñu jubluwaay bi leen rek la mooy lu jariñ bindee fi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu jariñ nit ñi rek mbindeef yàlla yi rek moo ñu tax di wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne alxalqu xiyaalullah mbindeef yëpp njabootu yàlla lañu waaye ki gënal yàlla nag ci ak njabootam mooy ki ci ëpp njariñ kon li ñu tax wax mooy lu jariñ nit ñi ak fas yéenee jariñ nit ñi rek ndax jafe-jafe yi bari na maaman yi bari na kon bu fekkee ne am na lu la yàlla dénk rek waroo toog ci sab roq na ceel
ñi ni seetaan tax xam ñu xàmmee ñu xam nañ li ñuy wax mooy lan ki ñu xamagul kay moonu jaaxal waaye incha allahu rabbi loolu lépp ñu wax fi képp koo xam ne sa aajo la bu duggee sunum nopp dees na la taxaw ba sa xol sedd bu soobee yàlla lu jëriñ bindeef yi rek moo ñu tax di wax te xam-xam moom nit ki daa war a jiital xam soo ko def ndax daa am sëriñ bi daa wax ne yaa ayyuha shubbaana in xiftum xajal fa xaddimu taalluman alal xamal mu ne yéen waxambaane yi yéen ndaw ñi bu fekkee ne ragal ngeen gàcc na ngeen jiital xam-xam soog di def waaye bu fekkee da ngay def ta la ngay def teguwut ci xam-xam gàcce rek wa man tajarrada li taatil jalil xabla taallumin fa humrun la nabil képp ku jóg jëm ci yàlla na jiital xam soo ko dem waaye lii ngeen di def xam-xam da koo jiitu waaye bu fekkoon da ngeen a jékki-jékki jël seen caméra ñëw di wax te anto xam-xam kon li ngeen bëgg du ngeen ko am kon noonu la rek àdduna lépp nit ki def da ci ko war teg ci xam-xam kon daal foofu la ñuy teg sunu kàddu képp koo xam ne rek am nga dara loo xam ne lu la jaaxal incha allah rabbi boo ci jokkoo ak ñun des na la taxaw suñu kéem tolluwaay kartan waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf. leer na nañ kon mbokk yi solution mu ngi nii képp koo xam ne rek lii ñu wax benn yittewoo nga ci ak lu maa doon te jamono toll na foo xam ne ni ma ko waxee woon sànq dafa bari doomu aadama yoo xam ne lu ñu xool mu yàqu lu ñu wax mu yàqu nim ci baree doomu aadama yoo xam ne dañoo am barke lu ñu wax yàlla def ko safaan biit nooñu la amee yow na nga bëgg a am li ñëpp am bëgg yor li ñëpp yor amoo kaaraange dara nekkul ci yow problème mën naa am kon nit ki doomu aadama naa it fexe di defar jëmmi boppam fexe di maanaam fépp fu muy dugg xam ne moom mi nekk na ci dara nekk na ci moom looloo tax loo mën a dugg mën caa génn kon sëriñ baa ngi nii numéro téléphone yoo xam ne jox na ko képp ko yittewoo ay ñaan lu mu mën a doon faju moo xam kuñ liggéey la moo xam ku rab jàpp faru rab bari na ci jigéen ñoo xam ne dañuy am jëkkër da leen jafe dañuy waxtaan ak góor ba jàpp ne ba jàpp bi sax loolu daal di fànq waaw mën naa nekk sëñ bi waaw loolu day leeral ci waaw bu ko defee li nga wax day am lu am solo ndax nit ki làmmiñ dina ko jàpp cat dina ko jàpp cat nag des na ko xam ci ñaar nit ki bu fekkee ne loo yaakaar mu tas sa mbir bu séewee yàqu ñaari màndarga yooyu cat la nit ki it di liggéey dina nekk ci moom te fekk kenn liggéeyu ko liggéey nu muy nekk ci yow nit mën ngaa dox ba dëgg liggéeyu jàmbur wala nga dox ba ngelaw loo xam ne am na ñoo xam ne dañuy liggéey sànni ko bu fekkee da ngaa nekk ci mbooloo te gën faa néew gàllaaj gën faa woyof bopp lu ñëw ci yow lay dal jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci sëy mënuñu am doom lu bari dina ko waral waaye lu mu ci mën a doon rek buñ ko xoolee ba xam ko dees na ko saafara loolu yàlla dogal na ñoo ngi ci am ay résultats yu baree bari ñi ni ciy fajal di leen ci dimbali bari na ndax rab dana ko waral ñaari tabixa yu àndu dana ko waral yu baree bari dana ko sabab waaye buñ ko xoolee bu fekkee ne yooyu benn la ci dees na ko xam bu soobee yàlla ñi nga xam ne dañuy ne ci néegu sëy xaw a néew kartan kooku yàlla dimbali nañ ci ñoo ngi ciy faj aajo lu baree bari kooku moom wax dëgg yàlla def tey gis tey la moom def tey gis tey la loolu moom yàlla dogal na ko ak lépp loo xam ne daal lu yitteel nit la bu nu ko waxee bu dee lun man dara la deen ko xam dees na ko jàppale bu baax yéen ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax ñu baax ngeen dafa ngeen jóge sori na lool yàlla na seen site internet bi gën a kawe lool lu kawe seen jot dem ba ay télé topp ci barke Seexul Xaddim yàlla mën na ko yàlla na ko def waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon ñoo ko déggandoo mbokk yi mi ngi noonu kon lee weddi gis bokk ci liñ doon leeral moom leeral na ko nañ bari na sëy yu am rëng-rëng am ay jafe-jafe yii rek a ko waral ñi nga xam ne seen taxawaay yàgg na ñi nga sëy ba lañ see dugg dañ koy xool sëy moom dee su si dugg te xooluñu ko kon balaa ngaa dugg ci menn mbir dañ koy xool bu rawaani ànd ngeen ànd am na foo xam ne bu fa maam bu ci sëy nag tàqali ko rek mooy am waaye boo xasee ba dugg it dafay ñaan da ciy am solo kon nañ bu kenn bàyyi sa bopp bu kenn fàtte sa bopp kon numéro téléphone bi nga xam ne daan ko bind ci affiche ci écran bi képp koo xam ne yittewoo na ko nag ak lu ma doon rek mu woo sëñ bi incha allah aajum daal di faju wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf